rawatina waa biti réew mi rawatina yéen ñi seetaan leeru ndaw ñi di ko leerloo bienvenue dans votre émission li ñu bokk lépp ñëpp lu ne ku ne ngi ci te kenn du ko séddoo ñi am contentement bu baax di toog ak ki nga xam ne kilifa la ci réew mi rawatina ci waa ahlu Kënfu buñ ne Kënfu nag ne Tigre d'Or Guédiawaye buñ ne Tigre d'Or Guédiawaye ne Maître Gueye asalaamaaleykum Maître Gueye maa ngi lay nuyu. waaw aouzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim aouzu bi kalimatillahi taamaati min sharri maa xalaqa ginnaaw ba nu sant yàlla di julli sang-sang yi xam mooy Seydina Muhammad di ziare waa Sénégal yëpp di ziare tamit mboolem képp koo xam ne yaa ngi def armation Sénégal di ziare tamit waa famille Tigre d'Or du Sénégal waaw Diamaguène Malika Gàddaay Kër Massar Touba waaw di nuyu ñëpp di la fay nuyoo tamit. macha allah Maître Gueye nii ci seen télévision LDJ TV la lumière des jeunes fii lay amee ci seen émission li ñu bokk nee naa leen lépp ñëpp lu ne ku ne ngi ci te kenn mënu ko séddoo kon ñi am contentement bu baax di toog ak ki nga xam ne mooy Maître Gueye Maître Gueye gannaaw bu ñu la nuyoo nga fay ñu bëggoon xam bu baax kan mooy Maître Gueye ak fan la juddoo fan la yaroo exactement. waaw jërëjëf ñu ngi lay fay di rafetlu question boobu. Maître Gueye mi ngi juddoo Njaareem waaye nag mi ngi yaroo Dakar fii laa yaroo. jaajëf Maître Gueye ñu gannaaw ñi xamee ne fii nga juddoo ci Njaareem yaroo fi nga xamante ni mooy Guédiawaye waaw Maître Gueye buñ bëggoon xam tuuti ci biiru Kënfu ak lan mooy Kënfu lan mooy njëriñu Kënfu gis nañ ne moom moo nekk li nga xam ne moom ngay pratiquer bala ñu ñëw rek ci ay partie question réponse yi ñu ci am. bu ko defee duggoon nañ xam daal lan mooy Kënfu ak lan mooy njëriñu Kënfu fii ci réew mi. waaw jërëjëf loolu moom dinaa ci sawar a tontu Kënfu dafa nekk loo xam ne nii maanaam armation la armation boo xam ne nii maanaam dafa ànd ak yar ak teggin te it yaakaar naa ni premier médicament bi njëkk ci doomu aadama mooy sport waaw Kënfu nag mi ngi signifié lépp looy def di ci jublu lu baax yaa ngi def Kënfu ba ci ki nga xam ne day jaay gerte. ngir jiima dund ak njabootam koo xam mi ngi def Kënfu mais bu ñuy wax armation na wuusu moo tax ñu koy wax muy Kënfu wuusu loolu moo tax ñu naan Kënfu armation. Maître Gueye wax na lu am solo kon man ñi nga xam ne damaa jàppoon Kënfu rek mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci tapis bi di dóorante ñenn ñi di def taaw ñii di pitik man loolu laa jàppoon ne mooy Kënfu ñu jot ñoo xamal ni même ki nga xam ne day jaay gerte. ki nga xam ne day bale ci tali bi ñëpp ñu ngi def li nga xam ne mooy Kënfu kon daal su ma déggee mooy Kënfu mooy sàkku lépp loo xam ne lu baax la mu jëriñ la jëriñ sa réew jëriñ képp koo xamante ni bëgg na jëriñu mën nañ ko tuddee Kënfu waaw da nga laal foo xam ne muy wusu boobu nag dama koy dégg mais dañoo bëggoon xam lan lay signifier exactement. waaw wusu mooy art martial wusu boo ko déggee mooy art martial wusu nag ñu ngi ko créé Chine la jógee quoi diggante Inde ak Chine lañ ko créé ki nga xam ne moo créé Kënfu mi ngi tudd Sifu Poto waaw Sifu Poto kooku moo créé Kënfu mais ki nga xam ne moom moo ko développé mooy Maître Boule d'Armes waaw xëy na nag ñu bëri yaakaar na ni Maître Boule d'Armes moom moo ko créé mais Maître Boule d'Armes créé wu ko ki ko créé mi ngi tudd Sifu Poto waaw avant Jésus Christ di ñëw la Kënfu amoon boobu kon Kënfu mën nañuy wax ni kon yàgg la kon Maître Boule d'Armes moom moo ko développé ba ñëpp mën see jot léegi Maître Gueye gannaaw bi nga xam ne nuyoo nga ñu wax ñu lenn ci Kënfu lan moo tax fii nii ci Sénégal man damay gis koo tàggoo ne maa ngi dem salle sax dañ la wax sax ne xanaa karaté ngay def wala kii te gis nañ ne Kënfu doon art boo xam ni dafa complet manqué wul dara mais dafa desee tur bi moo desee ci Sénégal wala ñenn ñi sax boo leen laajee Kënfu sax ñu ne luy Kënfu ñoom daal ñu ci bëri karaté la ñuy gën di jiital comme non mais en réalité damay dégg ñu naan Kënfu daal moo gën a complet te lépp a ngi ci biir. waaw dëgg la ndeysaan loolu moom dëgg la xam nga boo gisee loolu karaté dafa jiitu Sénégal Kënfu boo xoolee moom moo gën a siiw ba tax na sax képp kuy def Kënfu wala taekwondo dañuy yaakaar ni ci karaté la pour ñoom jàpp na ni képp ku yëkkati tànk yaa ngi def. karaté parce que Kënfu mi ngi fi ñëw 1981 waaw 1981 la ñëw Sénégal te boo xoolee bi ñu door ñëw amuñu woon fédération ñu ngi bootu woon ci fédération judo comprendre mais nag 1997 la Kënfu door am fédération waaw.
waaw balaa ñuy ñëw si partie yu ëpp solo si wàllum question ak réponse FBAT bi moo nekkoon si caméra bi moom la ñu bëggoon mu indil ñu quelques images de Maître Gueye et la famille de Tigre d'Or de Guédiawaye. mbokk yi ñoo dellusiwaat ci seen émission li ñu bokk vidéo boobu ngeen doon gis kenn la ci élèves yi nga xam ne ñooy élève Maître Gueye léegi Maître Gueye buñ bëggoon xam ki nga xam ne moom lañu seetaan fi léegi vidéo am loolu fan la woon ak lan la doon def ak lan moo nekk carrément ci vidéo bi kooku li muy def buñ ko bëggoon xam carrément lan la. waaw kooku li mu doon def mooy l'échelle de Nanson loolu moo tudd Cuuji Nanson compétition bi ñu nekkoon 2021 bi championnat du Sénégal taawlu la doon def boo xoolee moom moo jël 2 médailles d'or ci benn jour Cuuji Nanson ak Cuuji Nangul boo xoolee moom tamit élève la ci salle bi xam te yàggut boo xoolee 1 an rek la defagum ci salle bi waaw mais daal championnat Sénégal la woon 2021. macha allah kon Maître Gueye gannaaw bi ñu seetaanee vidéo boobu noonu jot ci am loo xamante ni réeroon na suñu bopp yi yaakaar naa leer na si bopp ñëpp léegi FBAT bi bu ñu mënoon am beneen vidéo ci li nga xam ne mooy wàllu kung fu physique lay doon ñu seetaan ko léegi te ñëwaat si biir plateau bi. Maître Gueye lañ toogal ba tey mbokk yi di leen fàttali yéen a ngi seen émission li ñu bokk waaw li ñu bokk nag ñun ñëpp a ko bokk te kenn du ko séddoo vidéo yi ñu doon gis léegi ñu gis ne ay physique yoo xam ne yu méttee métti la yombul loolu daal ñu gis ne physique bi daal tar na lool ba ñenn ñi boo leen xoolee seen kanam yi sax gis ko ci Maître Gueye xanaa dafa am lu muy waajal wala kën fi moom mel noonu rek amul lenn loo xam ne ñoo ngi koy waajal jamono ji. waaw kën fi moom amul benn côté bu sedd ci luy baax la rek côté boo làmb rek tàng parce que boo xoolee kën fi dafa am ay matière dafa am taawlu dafa am sandal boo xoolee ñu ngi jógee ci compétition taawlu championnat Sénégal ren boo xoolee coupe taaw bi ñu ñoo ko jëloon junior bi tey ñu ngi préparé final championnat du Sénégal tamit mu war a nekk le 7 août 2021 incha allah moom la ñu préparé parce que boo xoolee combat da ngay lu njëkk mooy da ngay préparé physique bi waaw physique bi mooy cardio bi ba xol bi baax su xol bi baaxee nag nga door a dem ci renforcement musculaire waaw muscle yi mën a développer mën a am doole soo paree nag ci ngay mën a dem nag ci côté technique bi côté combat yi quoi loolu la quoi. jaajëf Maître Gueye si tontu loolu bu ko defee nag am na ay question yoo xam ne jot na fi am xaw na bëri lool waaye ñu jéem a farlu rek ak pexe indi benn par benn comme ni mu ñëwee si fooy bi question bi ñu njëkk a am ak Maître Gueye mooy Maître Gueye kañ la dugg saal Kung Fu si. waaw man nag maa ngi dugg novembre 2001 waaw novembre 2001 laa dugg Kung Fu. exact Maître Gueye mu ngi dugg novembre 2001 Kung Fu Wushu ñi nga xam ne intéressé na leen ñoom ñu ngi koy dégg après dinañ jàpp loolu. deuxième question bi ñu am ak Maître Gueye nee nañu Maître Gueye kañ ban année la Maître Gueye njëkk a tijji salle ban année la Maître Gueye njëkk a tijji salle de Kung Fu Wushu.
waaw maa ngi tijji salle le 9 novembre 2009 waaw mais nag ba ma ko tijji nag maa ngi ko tijji ci sama ndigalu maître waaw sama maître moom ma xool ba xëy na xam naa mu yaakaar ni war naa ko mën a tijji mu proposé ma ko waaw xawoon na diis ci man sax parce que man moom li may wax chaque jour rek am kilifa moo ma gënal doon kilifa xëy na nag day lu mënul ñàkk waaye kon ba léegi maa ngi nekk élève te mën naa ne sax nekk élève moo ma gën a nekk maître. ndeysaan macha allah Maître Gueye am kilifa wax nga lu am solo am kilifa am na solo loolu balaa nga koy mën a xam nga xool xaj nag jubóog kilifa moo tax muy tëdd ci lal yi nit ñi di tëdd di dugg ci oto yi nga xam ne moom la nit ñi di tëdd xaj bi def loolu daa jubóog kilifoon. kon troisième question bi ñu am ak Maître Gueye mooy Maître Gueye est-ce que mës na yéeg compétition mu compétir ak ñaata yoon la compétir. waaw mos naa yéeg compétition li ma compétir moom xam naa ni mënuma ko sax compter parce que man mën naa ni sama carrière yëpp dama ko compétir médaille tamit yaakaar naa championnat Sénégal tamit moom jël naa ko 7 fois waaw jël naa 7 fois championnat Sénégal waaw ak ay coupe yoo xam ne nii ay club la yoo xam ne ñoo ko organisé tamit mën naa ne am nañu médaille yu bëri yoo xam ne am naa ko ci. kon buñ la déggee Maître Gueye kon mën nañu wax ne Maître Gueye mos na dugg équipe nationale du Sénégal de Kung Fu Wushu. waaw équipe nationale moom dugg naa fa waaw dugg naa bokk naa ci premier élément yi nga xam ne ñoo njëkk a dugg équipe nationale ak entraîneur équipe nationale yi nga xam ne ñoo yoroo mooy maître Moussa Diallo ak maître Cheikh Mar Thiam maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal jàmm. ah macha allah Maître Gueye foofu moom ku fa dugg rek doonatoo jongo kon Maître Gueye mën nañoo wax ne sax doonatu maître waaye siifu la xanaa modeste bi ak yaatu geeg wàccee boppam bi moo tax sax ba may ñu ñun ñu mën koo wax maître waaye di si jéggalu loolu bu baax suñ question 5 bi suñ question numéro 6 mooy Maître Gueye ñaata ceinture noire la formé ak ñaata rouge supérieur la formé. waaw maa ngi formé 4 ceintures noires la formé rouge supérieur yi maa ngi ci formé 4 ceintures supérieures aussi ça fera 5 ceintures rouges supérieures ak 6 ceintures rouges. macha allah Maître Gueye kon Maître Gueye suñu la déggee kon Maître Gueye formé na ay ndaanaan maanaam formé na ay ñi nga xam ne ñooy champion yu mag a mag fii si Sénégal rawatina ak lu Kung Fu Wushu. waaw fii mu wax dëgg yàlla ay ndaanaan ñoo fi génne parce que am na élèves yoo xam ne bon ñu bëri ñu équipe nationale fii waaw ëpp na 20 personnes yoo xam ne mos nañ jaar équipe nationale bëri na ku ci ma ci nuyu kenn rek muy maître Cheikh Gueye wax dëgg yàlla boo xoolee sax 2019 demoon na championnat d'Afrique ba am fa médaille bronze. macha allah kon ki ñu doon seetaan noonu mooy Maître Gueye mais Maître Gueye question bi ñu leen laaj balaa ñu lay laaj dernière question mooy est-ce que Maître Gueye mës na am problème si Kung Fu Wushu. problème moom mënta ñàkk parce que xam nga boo wootee moom façon nit bu nekkee ñëw xam ñi dañuy gaaw a mer ñi dañuy gaaw a gis seen bopp ku nekk ak leen fëni waaye yow mi nga xam ne nag yow yaa woote bon da ngay ànd ak ñoom ci sa jikko rek parce que nit ñi moom booy ànd ak ñoom ci seen jikko doo yàgg problème moom mënta ñàkk quoi mënta ñàkk mais lépp ñëw rek dañ koy gérer quoi sant ko yàlla xam ne yàlla moo ñu ko nattoo daal waaw. kii kon suñu dernière question la ñu nekk ak Maître Gueye question bu mujjee am ak Maître Gueye mooy ak lépp li nga xam ne dégg nañ ko fi ñu ne waa maître ak liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lay def fii nii si réew mi rawatina si Tigre d'Or Guédiawaye man mi nga xam ne maa ngi ci biti réew mi wala man mi nga xam ne maa ngi biir Guédiawaye waaye awma jotu ñëw seetaan si su ma bëggoon am lenn ci li nga xam ne moom la ñu def nii donte mënuñu am lépp nan la ñuy def ak fan la ñuy jaar. waaw am nañ page Instagram am nañ page Facebook am nañ page YouTube boo ci dugg rek boo bindee Tigre d'Or du Sénégal yaakaar naa am na vidéo yu bëri yoo xam ne ñu ngi ko fay dugal incha allah di nga fa mën a topp lépp ba mën ko am incha allah. ñi nga xam ne dañoo bëgg a participer nag wala dañoo bëgg a ñëw inscrire bëgg a am ay quelques renseignements mën nañu am benn numéro boo xam ne moom la ñuy woote jot la ci wala benn numéro WhatsApp. waaw numéro bi mi ngi nekk 77 974 16 49. kon numéro bi ngeen di dégg noonu dernière question lañu amoon ak Maître Gueye waaye balaa Maître Gueye di tàggatoo dañu bëggoon am benn vidéo ci kenn rek ci élèves yi nga xam ne mooy Maître Gueye mu ay wax ay paroles yoo xam ne yu am solo la ñu dem déglu loolu te ñëwaat.
saviez quel est l'animal le plus dangereux de toute la planète? C'est l'homme. Pourquoi? Ces animaux ne sont pas violents sans raison. Ils ne cherchent que se nourrir, alors que l'homme, lui, ne s'arrête jamais de détruire sans raison. Un animal ne va pas te faire du mal uniquement quand il n'aura plus d'autre choix que celui-là. Alors que l'homme, lui, n'a besoin d'aucune raison valable pour faire du mal à son prochain. Il est si égoïste qu'il est capable de pire pour satisfaire ses désirs. Voilà pourquoi je crains plus des humains que les animaux sauvages. Merci beaucoup, je vous remercie. voilà vidéo bu am solo boobu noonu kenn si ndaw ñi nga xam ne ay élèves lañ si maître Guèye doon jàllale lu am solo loolu dëgg la fi réew mi toll moom dafa xaw a doy waar kon maître Guèye suñu gisee kii lu mu fi wax yëpp kon maître Guèye yemul si Kën Fuusu am na leneen loo xam ne mu ngi koy def moo xam mu koy nëbb wala muy fës kon maître Guèye yaakaar naa loolu war nañ si am tuuti leeral balaa ngay tàggatoo rek joxaale kàddu ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi. waaw parce que boo xoolee maa ngi ceinture noire deuxième dan ceinture noire deuxième dan boxe chinois ceinture rouge taekwondo moniteur garde rapproché entraîneur équipe nationale junior Sanda Kung Fu entraîneur africaine arbitre africaine président commission discipline Ligue de Dakar ak arbitre national. waaw li ma ciy wax nag mooy ci ndaw li mooy ñu xam ne ndaw dafa war a defar boppam balay mag di ñëw parce que yaakaar naa ni tey boo bëggee xool sa mag ëllëg ni ñuy mel rek xoole sa xale yi tey ñun Sénégal am nañ ay royukaay suñu royukaay mooy suñu mag ñu baax ñi suñu culture nag Sénégal mooy jaamu yàlla waaye li ma gis ni Sénégal nii jëmul kër te nag waajur yi am nañ ci part de responsable loolu moom dama koy wax mu leer ku ci nekk sa doom bu juddoo li diine wax na nga ko def mooy na nga ko jàngal alxuraan ba mu xam diineem parce que yaakaar naa ni nit ku xam diineem rek am na yóbbu caaxaan yu bëri yoo xam ne nii doo si dugg te ku ci nekk nag jéem a fonk say waajur jéem a fonk sa waxtu juróom di jaamu yàlla te yàlla tax te xam ne ku leen nafsin saa yi xatu mawt bakkan mos dundi mos dee te dee day ñëw tey bu ñëw tàggoo ci bette lay ñëw asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. jaajëf maître Guèye mbokk yi maître Guèye lañ toogaloon bu Tigre d'or de Guédiawaye siifu la nekkatul maître mën naa ne sax Kën Fuusu bu nekkoon li nga xam ne mooy tarixa moom xalifa général la ci waxin waaye kon maître Guèye lañ toogaloon noonu si leçon yu am solo yi nga xam ne moom la di jàllale wax ak ñun si Kën Fu yi nga xam ne xamuñ woon ko si maître Guèye di nit ku baax nit ku oyof koo xam ni man mii yor na ma muy nekk nit koo xam ne nit kase la daal nit koo xam ne li yàlla xam daal doy na ndax nit moom loo ko xam-xam suñu borom gën la koo xam waaw bu ko defee moom la ñu toogaloon nii muy indi lu am solo si li nga xam ne mooy Kën Fu rawatina li mu wax ak ndaw ñi bat bi moo nekkoon si caméra bi seen xarit seen rakk waaye seen doom moom Sour Cissé bal xaw mi ñu leen di jaajëfal di leen wax ni vidéo yi mën ngeen koo am si LDZ TV la lumière des jeunes nee naa leen mooy leer ndaw ñi ñu nekkoon nag seen émission li ñu bokk lépp ñëpp li ne ku ne ngi ci kon kenn du ko séddoo ku nekk sa wàllu diñ si jot incha allah maître Guèye ñoom lay jaajëfal ba beneen yoon incha allah si yeneen jotaay yu mel nii